jërëngeen jëf Léopold Sédar Senghor ku ko fekk fa mu tëdd ne ko li nga fi bàyyi mu di parti socialiste gaa ñi ngi ko bàyyi loon soppi nañu ko pagaille socialiste du ko gëm. L'Observateur nañu looloo am nag ubbi leen yéenekaay bi PS égale pagaille socialiste lépp nga xewee keroog samedi bi bureau politique bu parti socialiste bi waree daje ngir joxe seen xalaat ci référendum yi ñaar fukki fan ci weeru mars yi ca bés ba ca la ñenn militant yu bokk ci parti socialiste te ànduñu ci référendum yi xëy fajaru leen neefeer ci yor yéenekaay bi nañu maa nga leen fekk ci buntu maison du parti ñu sol seeni tiset yoo xam ne bu ca nekk ñoo ngi ci bind je suis socialiste je vote non maanaam parti socialiste la bokkute noo laay woote Mamadou Wane moo njëkk a yegg si gaañi saax-saaxe ko defal ko affaire muy moytu boole kook daw yu mitti ba dugg ca Sall Lamine Gueye fa ñuy defee réunion ba Khalifa Sall yegg si ñu koy tàccu ak di ko baraawur Abdoulaye Wilane yegg si moom la mu fa daj kenn daju ko fa ne daa wàcc ci otom rek gaañi jawale ci moom naan ko jàmm bi traître bi fa muy waxee rek am ku ko doxee ginnaaw ne ko kurpañ tipp am keneen ku ñëw pàddu ko Abdoulaye Wilane nekk ci seen biir di xiin ak di wél-wéli kii di Serigne Mbaye Thiam moom it ba mu yegsee garde corps yaa ko sowe waaye suuf ak ndox sàppi na ko ba ñu noppee ci loolee gaañu góorgóorlu ba dugg ca salle ba toog fay def seen réunion bureau politique L'Observateur nañu ca la gaañu ne woon ci biti dem ba maar ci xaar bi ndax yëf yi dafa yàggoon ñu jug jawale ca salle ba dajji buntu ya toj 8 heures ya tas ndaje ma homme d'état cib douce keroog la ñu ko gis mu di Ousmane Tanor Dieng mujj gi moom Ousmane Tanor Dieng mu mbóot yaa ko doon joxonte ca douce ba ndax fa la ñu ko rawale lacrymogène ya jolle xeere jalaañoo ñuy dégg ñu naan may leen Abdoulaye Elimane Kane mu génn ndax daa asmate mi ngi xëcc ba lépp ne tekk ba ñuy génne Ousmane Tanor Dieng gaañe dar ko naan ko Tanor Dieng traître bi défaillant bi plaignant bi la Sénégal nañoo Tanor Dieng ak ñooñam jox nañu leen seen toroxal ne ñu nekk ci biir parti socialiste te jóg ne woy ji du jàll ci référendum yi ñoo doon wane seen bopp keroog samedi fukki nit yéenekaay bi nañu jëlee nañ ci ay gaañu ca ñooñe Yaye Diallo njiital jeunesse féminine bu parti socialiste ca la bokk Abdoulaye Wilane Mamadou Wane ak Serigne Mbaye Thiam ñoom la ñu fa daj la Sénégal nañu duñu ko nittali ba mukk Le Quotidien nañu PS point socialiste journal bi xëy ci boole photo la woon keroog ca maison du parti tegal ñu yéenekaay bi nañu ci ëllëg sa la ñu dajawaat mu di bureau politique bu parti socialiste wut seen kaaraange gu doy def seen réunion bureau politique ci seen teyu bakkan jël fa dogalub woote wëy ci référendum yi génn siiwal ko Le Soleil nañu waa parti socialiste wëy la ñu wax ci référendum yi Sud Quotidien nañu wëy la ñu wax waaye wëy gi daa demee boor ne du gaa yi nekk ci biir parti socialiste ñëppay ànd woote wëy am na ñu ne wëy am na ñu ne noo te laata ñuy mën a toog bay waxtaan bay déggoo ci woote wëy xaw nañu cee dee ku weddi laajal Abdoulaye Wilane wala Serigne Mbaye Thiam kii di Khalifa Sall Sud Quotidien nañu samedi ma nga woon ca maison du parti waaye ci ëllëg sa di dimanche ja kenn gisu ko fa Le Témoin nañu ci référendum yi ñuy dëdmal waa parti socialiste wëy la ñuy wax waaye laata ñuy wax wëy wax na leen xat ne samedi la ñu bëggoon a daje waxtaan ci seen biir mu di daje bureau politique bu parti socialiste waaye daje boobee ci daw leen génn ca la mujj ci dimanche ji la ñu yeggale liggéey ba Barthélémy Dias Le Témoin di laaj fu ko jant bi di tiim kii di Khalifa Sall ak Bamba Fall Le Témoin xëy ñu dëggalal ne ñëwuñu woon ca ndajam dimanche mo populaire nañu Khalifa Sall ak waa këram nañu wàcc ne ginnaaw ndëgg sërëx gi woon keroog samedi léegi moom Khalifa Sall ak ñi mu àndal ñoom la gaañi teg sook Walf Fadjri nañu baax na nañu dem rek Macky Sall mii dey bu aayul gaafit soriwu ko ndax ku ànd ak moom yàqule Moustapha Niass ànd na fekk moom gis nañu fi AFP mujjee moom Moustapha Niass moo taxaw di daggal gaayam mi ay saaga Ousmane Tanor Dieng mi ànd ak moom it ci duus la mujj Walf Fadjri nañu Macky Sall ngee gaaf gu bon ñaari càl leen ci xët mu njëkku la Tribune Macky Sall ak Khalifa Sall yéenekaay bi nañu ngir am ndam ci référendum yi ñaar fukki fan ci weeru mars yi tax na Macky Sall teg xel kii di Khalifa Sall daf ko infiltré ndax fexe na ba lu mu néew juróomi maire yu bokk ci coalition taxawu Ndakaaru wëy la ñuy woote ci référendum yi ma teg la Tribune teg Macky Sall teg Khalifa Sall te dem seeti meneen Sall mu di Abdou Karim Sall njiital ARTP moom la Grand Place xëyee Abdou Karim Sall rey na Cheikh Bamba Dièye ba mu dee ubbil journal bi ca mbaaw la dem fekk fa ñeenti nit yu bokk ci FSDBJ di parti Cheikh Bamba Dièye bi doon ay conseiller municipal Abdou Karim Sall jël leen yóbbu APR ca Parcelles Assainies am na njiit lu yees populaire nañu Amadou Bala moom ministre économique finance moom la ñu tànn ngir mu jiite responsable APR ya ca Parcelles Assainies la si ne kay nañu pexe Mbaye Ndiaye la Mame Mbaye Niang ci Rewmi Quotidien waxati na fukk jëg politique yi luy tàkkate du fay bil yéenekaay bi Mame Mbaye Niang nañu waa Front Non di ñi nga xam ne dañoo taxaw new noo la ñu woote ci référendum yi am na ci ñoo xam ne organisation yu góor jigéen ñoo leen di financé te li muy wax lu ko leer na da ci am firnde yu wér yéenekaay bi nañu moom ministre de la jeunesse di Mame Mbaye Niang ma nga waxee loolee ci Rewmi FM Lawbe bari nay fem ku weddi xoolal xët mu njëkku la témoigné waa DIC di division investigation criminelle ñoo jàpp benn lawbe bu jigéen bu ñu naan Oumy Sow lawbe bi mook jëkkëram ñoo daan jaay yamba ci poti cuuraay la daan nëbbu yamba ji